94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar wooy leen di toppal 94 Walf Sénégal siiw daal di jàmme borom boo siiwee daal ñu lay tudd ay milliards gars yi daal fun la jekkoore dañ la koy yéem a def. amoon na Cheikh Amar fële këram gële ca Mamel lañ wax ni maanaam dem nañ fa ba cambriolé ko mooy maanaam gaay fa dem sàcc ay montaram yu cher ak xaalisam voilà enquête bi nag ñu ngi ci li ci kanam daa rewul ay gat lii nag ci internet bi lañ ko jëlee voilà kon yaakaar naa ne liñ naan siiw du jàmm borom siiw du jàmm borom te ay milliards buñ koy tudd di la tudd gaa yi moom yaakaar naa ne comme bëgg nañ lu yomb ba bay bëgg a dee ndax Cheikh moom ni mu def ba am xaalisam boo ko defee mën ngaa am xaalis liggéey rek mooy maye xaalis te ku ko def am ko voilà ndax ay milliards moom garab du ko am ab miir du ko am bàyyi ma du ko am nit a koy am milliard nit a koy am te nit kooku noonu bu fekkee mi ngi liggéey maanaam jomb ko ak liggéey bu mën a liggéey nag ndax façon liggéey bu nekk dégg ko fi nit doon fa am millionnaire wala mu doon ci milliardaire ci liggéeyam boobu noonu mën na cee doon millionnaire wala mu doon ci milliardaire dara jarul xeeb waaye damay wax ne chaque jour rek bëgg lu yomb ba tax rek ngay dugg ci këri jàmbur yi di jël yëfi jàmbur dafa nekkul loo xam ne vraiment lu rafet la daal voilà nañ koy moytandiku bu baax a baax naam mënta ñàkk ndax àdduna bi ñu nekk mi suñu borom moo ko binda noonu voilà te doomu aadama yëpp bokku ni am ndax da ngay gis koo xam day nekk ci yoon wi ba ci yàgg rek voilà mu jaar ci ñàll wi maanaam day jubal ba ci yàgg rek muy dëngal nga gis koo xam day dëngal ba ci yàgg muy jubal loolu yëpp mbiri suñu borom la waaye sabab lu tamit dana koy waral di leen sabab lu bu baax a baax ngir bañ a jaar ci yoon yu dëng yi tey jaar ci yoonu jub voilà ndax président bii fi nekk nii jubal la wax ak jubbanti voilà Cheikh Amar nag nit la koo xam ne ni ràññee nañ ko lool ci réew mi voilà mu nekk koo xam ne wax dëgg yàlla jàmbaar la daal voilà ci ay image am voilà ak rawatina tamit bëgg gi nga xam ne bëgg na ko Serigne Saliou ba tax xel koom kenn mënu ko ca ci léppam ci alal mag yëppam kon yaakaar naa ne war nañ ko fee mën a bàyyi lim yor ndax jamono yi ci ginnaaw daan ngeen dégg ñu naan wax naan amoon na fi ay problème ak ya ci aju mais loolu yëpp rek xam suñu borom moom bu bëggee jaamam rek faaw mu di ko teg ay nattu daal waaye loolu yëpp day weesu waaye ñii nag daanaka lu ñu am problème am na ñu leen gën a am problème voilà waaye loolu yëpp c'est parce que rek mooy àdduna lañ nekk daal voilà kon daal Cheikh Amar mi ngi noonu këram gële ca Mamel daal lañ wax ne ay cambriolé dañ koo cambriolé ay nit a fa dem jël ay montre yu cher jël tamit xaalisam voilà loolu nag nekk loo xam ne wax dëgg fa yàlla rafetut voilà Sénégal nag dafa mel ni nit ñi moom dañoo bëggut a liggéey sàcc daal bari na ñoo xam da leen a gënal rek waaye xam naa amatu mucc